ko tey nag dinaa la may ay mbir ci guro yoo xam ne ku ko jëfandikoo di nga sant yàlla bu baax ci seen mbiri àdduna. tey émission ku am sens dëgg laa ko tuddee. waaw émission bi ñu am sens tey dinañ ko fekk. salaamaaleykum ñu ñëwaat su suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seet ñii wax ne ñii di ñu seetaan di wax ne dañuy woo ci numéro yi ñu xam ne dañ leen koo jox su fekkee ne day na woote jotoo leen dem mun ngeen insister day fekk xëy na sëñ bi nekk ci ay mbir su boobaa di nga am ñoo xam ne soo leen woowee di ngeen leen jot muy ay jigéen lay faral di nekk soo leen woowee rek wala ngeen envoyé seen message laaj yi nga xam ne soxla ngeen ko ci WhatsApp bi ndax ñaari numéro yëpp ñi nga xam ne moom lañ leen jox ni muy 78 287 25 44 bi ak 77 853 67 95 ñaari numéro yëpp boo leen ci envoyé message soobee yàlla sëñ bi di moom moo leen di tontul boppam directement dina wax ne adresse moo nekk fële sa cité Aline Sow ca Golf Sud sëñ bi tey ki fi laaj ci suñ commentaire yi nga xam ne ni moo fi nekk ki laaj garab guro la bëggoon njëriñ yi nekk ci garabu guro. waaw garabu guro ci boppam moom dafa bari njëriñ bokk na ci garab yoo xam ni tey mag ñi xamoon njëriñam moo tax ñu tegoon ko fenn fi te bariwaan na loo xam ne tey nit a koy sàkku te bu jaaree ci guro mu am ko bari na nit loo xam ne bëgg na mu denc moom te bu jaaree ci guro mu am ko tey nag dinaa la may ay mbir ci guro yoo xam ne ku ko jëfandikoo di nga sant yàlla bu baax ci seen mbiri àdduna. tey émission ku am sens dëgg laa ko tuddee. waaw émission bi ñu am sens tey dinañ ko fekk bi ci njëkk li ma leen njëkk a may muy xobu guro gis nga boo wutee xobu guro xobu tabac ak xobu caxat xobu guro nag bokkul ak xob yi ànd ci kii yooyu xam naa Casamance ay gën a bëri ay Casamance boor yooyu nga wutlu ko fa xobu guro ak xobu tabac ak xobu caxat am na ñuy bind alam nasara di ci boole am na ñuy bind juróom-ñaari alam nasara juróom-ñaari suy na waaye ajuwu ko boole loolu rek nga def ko sunguf nga suul ko ci ab sën muy fu ñuy këpp mbalit muy muy sën nga suul ko fa juróom-ñaari fan nga sulli ko jël loolu di ko sangoo da nga ubbeeku ba mu jaaxal la yow. waaw lii kay mbir mu yéeme la man mii def naa ko am na lu ma ci xam. dégg nga xobu guro xobu taba ak xobu caxat guro xobu taba ak xobu bokkul ak tabasama taba ak tabasama bokkul. du benn tabasama moom mooy mel ni cigarette bi ñuy tux. waaw mooy tabasama bokkul ak tabasama xobu taba xobu guro ak xobu caxat. duñ taba beneen garab la dégg nga bokkul. soo demee ñuy jaay garab nga ne leen xobu taba laa bëgg ak xobu caxat bu ñu amul xobu guro nga yónnee ko ndax léeg-léeg duñ ko am man mii dama ko yónnee woon ba Casamance. waaw te ñi woote faral nag naan ma secret bi nga waxoon may ma ci xob yi xobu guro yi mu mayeewu ma ci saraxewu ma ci. waaw dafa jara wax parce que li ma cay liggéey man xam naa ko. dégg nga mayewu ma ci saraxewu ma ci moom. loolu moom dama koy teel a wax waaye moom secret bi dama koy maye moom ku mën a dem uuti nga wuuti ji. waaw am na ci bayra koo xam ne ci xobu guro laa koy liggéey. loolu beneen mbir la loolu du bëgguma sax waxtaane ci. loolu beneen mbir la. waaw kon yal na yàlla barkeel te yokk. amiin amiin. tey jii guro boo wutee guro yu xonk nga wut ci lu toll ak juróom-ñaari guro yu xonk nga jam ci guro gu nekk juróom-ñaari puso nga xooj ko boole ko sungufu wen. sungufu reenu wen ak sungufu xay. nga koy sangoo juróom-ñaari fan liggéey bu mu fekkoon ci yow day deñ tey jii boo utee guro yu xonk 41 nga bind ilay yaskadu ba aaya ji jeex dégg nga bind ko 41 bind wo in yakaadu 41 daal di jël loolu boolee ko 41 guro yu xonk yi da nga ciy jam 41 pouce kii pont nga da nga ko ciy jam ba mu dugg moo xam da nga ko ciy daaj moo xam nga jël loolu nga boole ko di ko sangoo liggéey cat la lu mu fekkoon ci yaram bi fareet la koy def mu wàcc. gura sa waay dafa bari njariñ de. gura tey jii nopp yi ñuy def. tey jii ku suñu borom dogal ni tey nga bëgg jigéen mu jafe loolu ba tëla
nga bind baatu Samadu ibbi saat gi dugal ci turu ndeyam ak turam nga jël loolu jël guro gu weex xuruñ ko mooy nga bëtt ko nga def ko dugal ko ci nga gas ko fuy tooy nga suul ko bu bejjee rek mooy bu saxee rek jàpp na tey jii guro ku bind ahamu saxaxu xalaxu yesu saatu yesu gi saat gi nga xam ne moom moo nekk foofu saat googu nga ibbi ko xam nga saat ñaata la 60 la 60 ah mais tey bëgguma dugg ci adat ci suma adat boo ci duggee dama ci doo waxtaan ak kilifa mu ne ku ma ci duggoo nga ne ma lool rek nga xam boobu rek nga xam saat 60 la xam nga 60 dafa yéeme te gars yi xamul luy 60 boo jëlee aadama 45 la 45 plus 15 60 xam nga kuy 15 awa moo tax saat moo jàpp rijaal jàpp nisaaw moo jàpp aadama jàpp aw boo jàppee aadama ak aw jàpp nga rijaal jàpp nga nisaaw dégg nga jàppul nag nisaawu baatu nisaaw ak baatu rijaal jàpp ko waaye tey su ma la ko doon misaal dama naan la li tubaab homonyme xaw ma antonyme lay wax waaw baat boo xam ne tey mën na koo jege noonee lay defee est-ce que xam nga li ma la wax bu baax dafa yiime moo tax saat mooy 60 dégg nga saat googu noonu si yasu gi saat googu ngay ibbi nga dugal ci ndaw si li nga bëgg nag mu defal la ko bu nekkee góor mu dugal la ci góor gi li mu bëgg nga defal ko nga wut guro gu xonk nga dugal ko ci xam nga loo koy fàttee bat waaw guro gu xonk nga koy dugal dem ba ci miir natt fi toll sa jumbox nga dugal ko fa mooy sa naq fi mu tolloog muy sa jumbox bi noonu nga dugal ko fa nga dugal ko pax nga bëtt foofu moo xam miiru këru jàmbur ak miiru ko waaye boo tojee kër jàmbur nga jàpp nga xool miir boo xam moo xam ci fu sore nga ko fekk ak yow nga natt sa jumbox bi mooy naq bi foofu fi mu nekk nga natt pax bu doy foofu nga bëtt ko dégg nga dugal ko ba mu dugg nga daal di jël ban xam nga day xonk nga fattee ko nga ñëw sa kër di wér di axamu saxaxu xalaxu yesu 1111 di ko wér di fajar gu nekk soo paree nga ñaan soxla si la nga dugaloon ci biir kii bi guro gi nga ñaan ci li nga bëgg ndaw si dana la dégg bu nekkee sa jigéen moo def góor googu dana ko déggal laylan wa naharan dana ko déggal ba mu jaaxal ko moom ci boppam dana dem ba ne lii moom xanaa doonatul kii mbëggeel képp day kiy déggal ba te nee nañ sax koo ci def nag suñ ay mbokkam amee nag nañ ko dëjal waaw kookoy ñàkk nañ ko moom ku doon yaakaar ci moom mu defal la te bàyyi ndaw si mënatul nekk dégg nga loolee xam-xam yu yéeme la moo tax waxtaan a jot rek waaye daal lu yéeme la dégg nga guro dafa bëri njariñ tey ji am na loo xam ne boo ko jëlee tey ji si waxee dama ko gis waaye doonul loo xam ne jar na nëbb am na baat boo gàtt boo xam ne boo ko jëlee si waxee aaya ju gàtt nga ibbi miim yëpp nga bindee ko nag kii ndoxu guro gu weex da nga koy dëbb ba mu kii nga jël ndox moom def ko daa boole ko saafaraan xam nga day doon daa nga ko koy bindee bu paree mu def ko téere loxo takk nit kooku dana topp ci ginnaawam bu ko neexee ak bu ko naqari day topp ci ginnaaw xaaral ma ñëw wala xaar ma yàlla dégg nga guro dafa yéeme torop tey boo jëlee 15 guro sa jabar déggalu la wala sa jëkkër déggalu la nga jël 15 guro dëbb ko ba mu doon ndox nga boole ko njàppataan xam nga njàppataan mooy xaaxam mooy njàppataan moom it lañ naan ñoxo bere ndax am na jato ñoxo bere mooy maxa junjung koronding sooso ñoxo bere sooso biliki nding yàlla ngal jëngulum jatamu sama wax jëkka waaw loolee lu yéeme la de sa am na benn bu ko gaay moo xale du baax ni ko xam loolu du yéeme la du ma wax lépp foofu rek laa yam boobu su ko gaay moo xale du baax de am na xaw ma couvre-feu la woon xaw ma couvre-feu bi waaw sama benn xarit maam Cheikh sëriñ la nag ko siiw waaw ñu ciy doon waxtaan ma am lu ma ko ci jox ma ne ko jàng ko nee na ma maa ngi nii Tuuba di leen vidéo laa la policier yi kenn laa la ko xanaa loolee mooy fuy loolu lu yéeme la kon yàlla na yàlla barkeel te xam nga gars yi fi waxtaan mooy indi waxtaan njàppataan boobu ngay boole 15 guro yi ndoxu 15 guro yi ak moom nga raxasee ko sa pëy bu nekkee jigéen nga sëy sa borom kër dana mel ni si ndax ak miir si ndax du tàggali ko miir mukk foo ko fekk mag ca tafu ñoom ñaan noonee la ñuy mel
moo tax mu yéeme. ah loolu dina yéeme di dafa yéeme torop sax. lu yéeme la dafay topp ni njàppataat. dégg nga yal na yàlla barkeel. amiin amiin te yokk def tawféex ak amiin amiin ñii di ñu seetaan nag dañoo foog ne Guro moom sama technicien bi nga xam ne mu ngi waaj a dem jël soxna moom dafa foog ne Guro moom pour jàqajal la rek. bu la takk day maye jabar. waaw moo tax it am na si ñoo xam nga suñu PDG moom daanaka du dem takk yu bëri. moo tax xam naa ne boobu léegi mënagula am soxna. sama technicien kii di waajal nag kon donc na yéey yàlla pour Guro takk. waaw incha allah sama technicien bu bees bi tamit moom tamit célibataire la ndeysaan yàlla moom tamit xam naa ne seddaay bi dina war a mun a sonn lool sax te bëgg na jëkkër nga ñaanal ko ci rek incha allah rabbi di wax ñii dañu seetaan adresse moom moo nekk fële ca cité Aliso bi nekk fële ca Golf Sud képp ko xam ne ni soxla nga ñu rek dañuy woo ci 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 soo ñu jotul rek da ngay insister wala nga envoyé message ci téléphone yi sa WhatsApp lu ci mën am sëñ bi su boppam moom moo lay tontu lu boppam di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.